salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum téléspectateur Fekh TV salaamaaleykum kilifa diine yi kilifa aada yi salaamaaleykum suñu mbokk internet yi maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Kaolack di leen dalal ci suñu biir émission di leen teete di leen tatagal di leen wax yéen ci seen biir émission thème de la semaine mais chaque jour ma wax leen du ma ci wéet émission bi dinaa ci ànd ak Père Mbaw Aïda Fall ak Marème Bey mais balaa ñoo continuer maa ngi bàyyi Père Mbaw nuyoo. Père Mbaw ñu lay dalal. Nabou maa ngi lay ziar bu baax. delloo ziar Mounass. Mounass maa ngi lay ziar bu baax. delloo ziar di sant yàlla julli ci yonent bi di nuyu waa réew mi waaye di nuyu waa Sénégal. di nuyu nag suñu mbokk internet yi. di nuyu téléspectateur Fekh TV. nga xamante ni tey ñoom ñoo nuy teewlu. di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal plateau. tey nag ñoo am invité boo xamante ni invité bu spécial lay doon. macha allah xam naa ni ci kanam tuuti incha allahu taala bu nu xuusee ci biir après dinañ xam invité bi kan la. di nuyu Marème bu baax suma doom. suma xarit maa ngi koy nuyu bu baax te di ko jaar. di wax nag ni yaakaar naa ni fii ci Fekh TV bu nu bëggee lu leer rek nañ ko xaar ci. waaw nañ ko xaar émission bu mag bi. ci biir loolu dañ daal di xuus mais balaa ñoo sori xaar ma may Aïda Fall mu nuyoo Aïda Fall ñu ngi lay dalal. waaw ñu ngi lay maa ngi nuyu yéen ñëpp yéen waa Fekh TV. di rafetlu si invitation bi. maa di kontaan. macha allah. wax rek ñu xuus ba ci kanam nag leen ko waxal loolu moo fi. waaw loolu du yomb ñu bàyyi Marème Bey nuyoo. waaw asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan tey nag moom wax dëgg neex yàlla émission bi moom dafa war a mën a neex dëgg du neex. waaw day ala daw la waaw day ala daw la. kon xam naa damay daal di xuus jàll ci li ñu fi indi ndax tey dañoo amoon thème bu spécial mu nekk planification familiale mu nekk loo xamante ni dafa xaw a doy waar te xale yi nekk ci ñu gis ne hôpital boo dem clinique boo dem wala këru docteur boo dem. xale yi nga xam ne amuñu jëkkër ñoo fa bëri pour def planification familiale ñu bëggoon xam ne planification familiale boobu lu ko waral lan mooy cause lan mooy conséquence ak lan mooy solution loolu tey moo ñu taxoon jóg waaye dañuy xuus jàll ba ci suñu docteur laaj ko nan la gisee planification familiale bu bari bii ak yan conséquence la mën a andi. waaw damay ñëwaat damay présenté wu sage-femme d'État. sage-femme d'État macha allah. au niveau du centre de santé nekk en fait planification familiale dañ ko créer pour espacement des naissances la loolu moo ko tax a jóg. en général bu lépp ba da ngaa gis yaay yi ak kii couple bi maanaam yaay ji mooy wasin da ngaa gis benn yaay di am fukki doom ak juróom des fois mu am 12 doom looloo tax ñu créer planification familiale pour espacer naissance. c'est-à-dire yow nga jël sa temps nàmpal sa doom ba sa doom dëgër au moins 2 ans boo mënaat a jël ko nga jël ko parce que dañu doon gis bu njëkk ba sans planification bi ni ñuy jur bi ñu daan jur ni muy bëree. moo tax dee gi bëri maa ngi jégalu ci wax ji. dangay gis ku accouché ba pare def segment bu bëri ba bakkanam ni mu ñàkk ko ci loolu. looloo indi planification familiale. pour espacement des naissances moo ko tax a jóg. maanaam boo ko defee yow doo mën a di nga am pratiquement 99% yoo xam ne doo jël grossesse. doo jël grossesse looloo ko tax a jóg. looloo taxoon jóg planification familiale Père Mbaw yow ñu ngi lay laaj sa avis ci li nga gis nii mu xaw a doy waar torop ci société bi. jërëjëf Mounass maa ngi lay sant bu baax te di la dolli di la jaar. di tatagal suñu gan gi nga xamante ni tey yaakaar naa ni li mu commencé xam-xam la. am na solo waaye thème tey bi moom c'est spécial li tax. mooy dafay thème boo xamante ni du thème bu nu war a caaxaane wala ñu koy sàggane. déedéet ndax fi nga commencé nii. tey dafa am ay conséquences yu bari yu ci am. li ci am mooy man li ma jaaxal man Père Mbow li ma jaaxal. mooy moom li mu wax c'est la réalité kenn ku ne dégg na fi mu commencé ak fi mu yem. kon affaire planning dafa am ñu ko tax a jóg. dafa am ñoo xam ñoom ñoo ko moom. waa léegi lan moo tax nag léegi man li ma jaaxal ci li ma ko war a mën a laaj man
mooy ki nga xamante ni si amul jëkkër amul waxaale amul far retourné dem ci hôpital bi fekk sage-femme bi toog mu expliquer ko xamal ko ni ko man dama bëgg a planning te yàlla dogal na ni amul jëkkër loolu loo xam ma dem ba gën laa xam boppam ma bëggoon nga yeewi ma foofu ñu soog a avancé. waaw jërëjëf Père. question bu importante la parce que ñun planification familiale boo ñëwee ne man planning laa bëgg a def. planning dañoo ne la c'est un choix libre et éclairé. c'est-à-dire que yow boo ñëwee suñu la waxee méthode yi nga war a jël. méthode yi dañ leen naan méthode yëpp lañ lay war. yow yaay xool bu la neex ak bu la arrangé. nga jël ko nga choisir ko. ci ki am jëkkër ak ci amul jëkkër. ñun parce que foofu noonu. du ñu différencier kii am na jëkkër wala amul jëkkër. parce que yow sa choix la. parce que sa choix la kenn mënu ci dara. nit bu choisiree yow da ngay ñëw da nga koy accueillir parce que ñun. boo ñëwee dina naan kat lii ak lii la dinañ la wax conséquences yi. dinañ la wax avantage yi. dinañ la wax aussi tamit lan moo tax nit di ko def. yow nag bu la fekkee ne gën na la. c'est ton choix. C'est ton choix. boobaa dañuy continuer ci sa choix boobu la wax la par rapport ak bi nga jël. Voilà. su ma comprendre dëgg planification familiale c'est une question de choix. mais dañuy jàll ci suñu célibataire bi Marème Beye. Marème yow gis nga fi société bi toll xale yi am nañ fit ñeme nañ macha allah léegi yow Marème xale bu jigéen nga xam ne mu ngi dem ci hôpital bi ngi def planification familiale te amul jëkkër yow nan nga ko gisee étant jeune et sans marier. waaw xam nga Mounass tey jii jeune bi jóg xale bu jigéen bi nga xamante ne amul jëkkër. dem ci poste de santé bi dem defi planning familial. loolu noonu moom la engagé. loolu moom la engagé parce que tey jii mën nga ko def ndax bañ a ëmb ndax bañ gàcceel sa bopp. dëgg la. comprendre nga. tey jii gis naa jigéen boo xamante ne ni mosul am jëkkër mosul sëy waaye dafa dem defi planning familial ndax xalal moo tax mu def ko. lan moo tax parce que bëggul teg boppam gàcce bëggul teg yaayam gàcce. te mënut a toog téye boppam. loolu choix am la. dëgg la docteur. ba tey dañuy jàll dégg naa sa biir wax nga ne planification familiale dafa am ay méthodes y a combien de méthodes. méthode yi waaw am na bu may nécessité mooy am na pilule bi. pilule bi boobu chaque jour da ngay jël benn plaquette bi chaque jour da ngay jël. boo jëlee 21 comprimés ba ñëw ci marron bi boobu dañu naan règle yi dafa war a ñëw. su ñëwee ba 5e jour règle yi da nga war a jëlaat beneen plaquette. am na moom loolu mooy pilule bi mooy loféménane. am na piqûre bi chaque 3 mois da ngay ñëw piqûre. da ngay am carte ak dossier chaque mois 3 mois. nga ñëw ñu defal la sa piqûre. à part piqûre bi amaat na brin bi léegi dafa amoon ñaari 6 brin. léegi amatul léegi ñaari brin yi ñoo am ak benn brin bi. ñaari brin bi dina durer 5 ans benn brin bi dina durer 3 ans. am na tamit DU bi mooy appareil bi ñu naan moom la ñuy def ci kanam. ci kanam sa butitu njurukaay lañ koy def. pour mu empêcher nidation bi yooyu moo am na tamit yeneen méthode naturelle yi. loolu en général boo gis sa règle normale. boobu mën nga def méthode naturelle maanaam boo gisee sa règle 14e jour moom lañ nga wax mooy ovulation. il y a un nombre de jours yoo xam ne doo def rapport sexuel sinon da ngay protéger woo. da ngay protéger woo d'accord ba tey docteur. dama dégg ñuy wax naan planification familiale mën na la empêcher nga am doom mais mënu la empêcher nga am ay feebar genre comme IST wala VIH. loolu nan nga ko gis. bien sûr comme kii nu nga ko waxee léegi jeunes yi surtout jeunes yi. parce que jeune bu dem ba accepter sexualité. kooku bu defee plané dama part personnel. jeune bu dem ba assumer sexualité am. man dama lay defal planification familiale. parce que planification bi familiale bi. mooy tax mooy lan doo jël grossesse. mais du la protéger contre les maladies sexuellement transmissibles. mooy IST yi ngay wax. d'accord moo tax dañ la naan jeune bu def planification familiale même booy def rapport sexuel. du nga def say précautions pour jël say préservatifs. parce que sinon maladie sexuellement transmissible mu ngi si sa porte te tout le temps mën na la attaquer. d'accord léegi Père Mbaw ba tey dañ lay bàyyee kàddu gi. gis nga médecin bi lim développé. yow nan nga ko gisee. waaw moom day wax dëgg yàlla wax na xam-xamam.
wax na li nga xamante ni moom lañ ko jàngaloon. mu war ko pratiquer war ko doxal. ci wàllu liggéeyam. mais benn instant man damaa lànk. ci benn côté bi. dina nga lànk. personnellement. fi ma lànkee mooy du sax moom xeetu liggéeyam mais xeetu célibataire bi. nga xamante ni yàlla dafa dogal. comme ni ko xale bi waxee léegi nee na day bañ gàcce. ah déedéet bañ gàcce amatul foofu comme yaa ngi génn àdduna kay jaratul bañ gàcce amatul fa. comme yow yaa ngi am pour di def comme ni ku am jëkkër di def di sëy normal. mais pas loolu problème de choix la rek. non choix ay waay li may waxatee ngi nii choix li may waxatee ngi nii non dama ni chaque jour ma wax leen ko damay wax ni bu tay neexee démb a tax ñu jëli ca yëfi maam ya indi ci tey c'est très important muy ngor fulla fayda jom ak ndam loo xamante ni su ëllëgee ba àddunay tukki ñu lay rob da nga ko yóbbaale. muy lan ban ndam. muy téye sa bopp. doyloo yàlla sunu borom. xam ni sunu borom mi maye mooy xañe. waaye lii nga xamante ni si mooy yiw. wi maam fa wadd wele amoon. maam Jaara Buso am ko. Sëriñ Bamba am ko. Seydi Hadji Malick am ko. non damay boole sama bopp ca loo boobu comme célibataire laa ma muñ li may sagale sama ndey sagale ko sama yaay sama ak sama baay mooy duma ni damay dem def planning familial di génn àdduna comme tout le monde ba pare retourné ni man dara duma ca fekk ndax damay bañ a gàcceel samay waajur loolu du solution léegi dama ko dégg ci ay biir waxam mu insisté li mu insisté mooy benn instant am na benn xale bu jigéen bu mel ni Marème doy waar loolu ñëw teg ko pression xamal ko ni ko foog ma def planning familial parce que booba taxaw na moom xam na ni ala kulli xaal kii célibataire la mais nag benn instant comme xam na ni choix am la mais moom comme liggéeyam la mais da koy def pourtant li muy def yàlla xam na ni bëgg ko waaye c'est obligé mu def ko ndax li tax mu def ko mooy munul teg ci kaamil waat ci yàlla ni kii célibataire la lii moom moo leen gàllankoor ci li ma leen war a mën a dimbali waaye man daal li ma la bëgg a xamal mooy munaas xale yu jigéen yi nañu xam ni la fa amoon ba tey mi ngi fi xale yu góor yi nañu xam ni li fi amoon ba léegi mi ngi fi ba àddunay tukki laabaan du fi jóg waaye ba àddunay tukki ndam du fi jóg waaye nag ba àddunay tukki defet du fi jóg te danaa la wax tuuti xale yu jigéen yi ma gis léegi man ni may dawee jaan laa leen di dawee mais fii xale bu jigéen bu fi def vierge wala bu fi yàq wala bu fi dem di defi plané góor moo la ko def déggoo li ma la wax xanaa lan moo ana fulla mais pas foofu problème question de fulla mënu fa nekk ci naka parce que yow mi dem ba ci sage-femme di defi plané foofu ku la toppul mënuloo gis yow ak digganteeg sa borom rek la foofu laa la wax ni la comme yow dem nga dem ba di ko def man xamatuma say mbir dara laa la wax ndax yow da nga pare xam nga ki pare moom jarul ngay wax ak moom mais kii nga xamante ni tey dafa doyloo yàlla suñu borom mais loolu taxut a bon lu ma tuuti dem defi plané taxut a bon papa dégg ma tuuti di doxe ngorom nga xamante ni xelam nekkul sax ci dugg hôpital bay wax ni day def planning kooku suñu borom moo koy mën a jàppale ci ni mu koy jàppalee mooy bu dugalee fulam dugal fayda barke sanatul fatihi ak lu mu métti métti bala ngaa yër suuf gi da ngay andi ñeent ak 30 te ñun bul solo sa bopp rek dëgg neexul ñun góor ñi ay bébé lañu du moom la booy bu wax bébé sax lañu tane gis nga da ngay gis góor di góor de vierge la teewul mu takk la dégg ma góor di provoquer jigéen man ci moom léegi 1 million pour xam ko ndaw si xam boppam loolu day dépendre ci dégg ma tuuti ndaw si xam boppam du ñu daw 6 mois te takk ko ndax xam na ni kii moom bakkanam la ci teg pour xam ko te ndaw si moom teg na ci bakkanam ne ala kulli xaal fekk alxayri jibul du ma xam mais papa est-ce que dem defi plané dafa tax a bon
non non. non loolu da nga koy laaj médecin bi. non non dem defi planning non non moom mii laa koy laaj. ndax moom deful lu dul toog ci biir centre. nit ki ñëw ne la ah man kat lii laa bëgg nga defal. mais Marième une fille vierge est-ce que am na droit aussi. de yow kuy dem defi de planning kooku vierge. moo tax moo xam. ñun tollatuñu ci jamono yi ay vierge ak ñàkk a vierge de. ah bon tollatuñu foofu papa. kon lu xew léegi. léegi daal heure boo ko santé rek léegi nga dem régler ko mu fay. wur na yàlla tollatuñu foofu. non waxuma loolu dama ni. ay ndaw yooyu léegi yéen a ko valoriser loolu bu njëkk ba la woon. non attends léegi kon yow li nga bëgg a wax mooy foo bëgg génn àdduna rek dem génn àdduna taxawee. mais loolu sa vie lay doon rek. loolu sa vie lay doon question de choix la. question de choix la. non waxuma question de choix dama la ni. danga maa laaj ma lay delloo laaj. léegi yow yàlla dafa dogal. comme li ma la wax ni la ci wàllu ngor. léegi nga faxas ngor teg. ñëw indi li xew léegi ci jamono ji muy yéen li ngeen xewal. mooy comme léegi jànq nga. non du problème yow léegi foo bëggee gis sa bopp da ngay daal dem rek gis sa bopp. waaw gis sa bopp daa tee nga am ngor. ca lañ la doon garder. question la question si lañ la doon garder. question yow mën nañ la ni. yow mën nañ la ni teel ma portable bii. waaw père man yow laa àndal de man mii yow laa àndal. léegi portable bi moom maanaam ki la naan teel ma. yaa ngi fasal yéen mu mën la ginnaaw rek nga ni coppe portable bi. dëgg la moom père. papa daal dem gisi ji sa bopp teewul ba tey yaa ngi gaaree sa bopp. waaw yow léegi bu demee fu fekkee ne yow da nga am envie dem gisi sa bopp. léegi yow un jour viendra nga am jëkkër. léegi yow sa jëkkër jël la gisul dara ci yow est-ce que. ba fii lépp mën a nekk fii lépp mën a nekk. lan moo mën a nekk fii ku jëkkëram ñëw fekk mu nekkul jànk yow la neex. loolu fii moom lépp mën a nekk. man de ba téye sama bopp jotee damaa téye woon sama bopp nag. pour en cas balaa commentaire yooyu ci ñëw. non attends kon yow sa philosophe baaxul. ok si parce que kon li nga waroon encourager say morom yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw sa gannaaw. da ngaa waroon pesé wu taxaw ni ma père man ko am mu ni ma nga ni ma vraiment li ma wax d'accord naa ko ndax man ma ren. bi ma tolloo ci gérer ko dama ko gérer ba sama jëkkër ñëw. kon li may encourager sama moroomu jigéen ñii ñëw ëllëg. nañ def ni man. mais dama leen di xamal ne planning familial dara nekku si. yow da ngay digle cangaay te sangu. damay sangu ba set peer damay sangu ba set maa ngi sangu ba set peer mais dama génn ku ci nekk rek dama lay nangul la nga xamante ne moom nga bëgg nangul naa leen ko. planning nga leen gënal nañ planning ba mu neex dem gis seen boppam. kii mënoo ko gën a xam boppam. comme yow l'essentiel mooy fi nga jaar. ba sunu borom dogal alxayri jib. nga jaar ko ci yoonu siraatal mustaqim bul kafe leneen loo gëmul. mooy fi nga jaar mu rafet. kii nekk sa gannaaw xamal ko ni ko yoon waa ngi nii waaye bul kafe ni. ay waaw léegi tamit nit nag da nga kaa mën a forcer nit ki nga xamante ne dafa bëgg a jug dem defi planning pour dem gisi boppam loolu moo gën nekk fii di ëmb ma sàmba ëmbal la bu tayee ma dem ma ëmbal la bu ginnaaw loolu moo ko gën. ay doom yu bokkul baay dem defi planning dem gisi sa bopp moo ko gën père. waaw non de waxuma fi ngay waxee parce que loolu tamit débat bi ñun ñoo ko seq. nañ ci musal ñii mais dama ni. yow da nga am intention génn àdduna yow loolu intention boobu. waaw su ma ko nammee def tam dem def ko de. léegi intention boobu mu ngi jël moo tax ngay planning waaye ki ko nammul du ko jël. waaw ki ko nammul kay kooku dama la forcer. ki ko nammul kay forcer wu ma ko. yow nag ki ko nammul nga xamante ni mu tëdd mukk te génnul àdduna. waaw non kooku xaw ma ci mbiram dara. waaw bàyyi ko mu génn àdduna. waaye nag ki nga xamante ni moom dafa jóg. pour suturaal yaayam suturaal boppam suturaal ay waajuram. non kooku ñi ma wul dem ci sage-femme bii nu mu tuddati. Aïda naa ko defal ma planning familial. moytul ma ñooñu toog nag ne meexeeraan nga yaakaaree leen ndaw ñoo dàq planning gis nga boo demee ci rangu planning. waxuma loolu de élèves yi fa ëpp. waaw xam nga kooka ki koy def laa wax ki koy def bàyyiwul kenn. élève ba ki ni miix ak kii naaw ci jaww jekk kii taxaw ak yam. dama ni ki koy def moo koy def ki ko deful defu ko. nañ ko sa baay. père daal planning familial daal dara nekkut. ci loolu mais docteur. ba tey dañuy ñëw planning familial. il y a 3 façons je crois. longue durée courte durée ak attente lan mooy seen différence. longue durée bi mooy comme bi ma la waxoon appareil bi. appareil boobu mi ngi durer 13 ans. 13 ans voilà courte durée bi mooy
pilule bi ma la wax bi pilule bi chaque mois da ngay jël sa tablette pilule. d'accord piqûre bi chaque 3 mois da ngay jël. kon loolu mooy différence mooy différence bi. mooy attente bi ngay wax bi nag mooy comme pilule du lait en général tey jii mën nga def rapport sexuel nga def ko ci moment ovulation yi. léegi nag comme bëggoo ëmb. nga jël pilule du lendemain moom la ñuy wax pilule du lendemain. boobu da nga koy jël mais dañ la ne mënoo jël plus de 2 ci mois bi parce que mën na am ay conséquences. conséquences yan boobu da nga ko war a jël 72 heures après les rapports sexuels. conséquences yi yan lan la ci. kon mën nga am ay rupture utérine sa butitu njurukaay bi mën na fàcc mën na indi leneen mën na tata saa yoo ko jëlee aussi tamit day dérégler sa règle. vraiment d'accord na parce que lu empêché ëmb rek règle yi day ñëw subitement. même pas te yow période boobu noonu war a woon gis sa règle. est-ce que tamit kii boobu pilule boobu ngay naan pilule lendemain boobu. weer bi sa règle bi déréglé à chaque fois su ñëwee day déréglé ou bien. non premier mois ci mois bi nga ko jël noonu rek lay déréglé mais après mois prochain su fekkee ne dafa déréglé da ngay delluwaat ci sage-femme bi su ko defee mu bind la ay garab yoo xam boo ko jëlee. da koy réglé dégg nga foofu doguma la. léegi rek moo lay wax ni la planning moom du dara. parce que réglé wul nu muy réglé mënut a réglé parce que da nga foofu au contraire. suñu borom moo la bind lii. nga war di am doom mag ñi xamuñu woon planning te dañ ko daa teg ci yoon saratal mustaqim bu ñu dikkee bu ñu amee doom non xool bu ñu amee doom man 2 ans lañ ma nàmpal booy loolu na ko réew mi xam man ñaari at laa nàmp parce que doomi mag laa non ñoom distance bi ñuy am ak ngor gi ñuy am di ko dundee ba yàlla dogal tey soo nàmpee li nga war a nàmp nit ngay doon sa jëmm day rafet dangay mat say yax dëgër yaa ngi dégg nga nekk bonne santé. mais salaamaaleykum maaleykum salaam xale bi am kii sa jabar am na doom. bis bi dellu si. 3e semaine ba nga yaakaar ni sotti na mais lu ko dal yaa ko teg lan moo tax ñu nit aussi benn instant mënuñu am ngor gu toll ni di jéem a muñal soxna si. may ko benn distance boo xamante ni si mun na jotaat boppam nga soo ko jàppantewaat ak moom mais problème moom planning bi ñuy wax ni mais conséquences yi ci am dafa garaaw xam nga appareil ci biir jël benn genre xoma mbutit la xoma nga teg ca benn appareil pour mu mën a protéger waaw maniw bi nga xamante ne moom moo doon xëy na yor ay xeeti jalang kanam yooyu xam nga pour mu mën a jàll nga fàtt ko ba mënatul a dem te kooku waroon am air boo xam dafa war di noyyi normal noyyi boobu muy noyyi mooy waral sa santé baax mais dama ne planning wóoy ma planning moo gën pilule du lendemain père appareil boobu yooyu ñëpp ñoo bokk groupe rek waaye foo demee tëdd rek jël sa pilule du lendemain naan balaa càkkee nga dem defi planning moo ko gën père dama bëggoon xam planification familiale yan gàllankoor la mën a indil xale jigéen ñi nga xam ne amuñ jëkkër wala mosoo am doom gàllankoor yi moom la gàllankoor yi wax naa ko sànq mooy planning bi du la protéger contre les IST mooy maladies sexuellement transmissibles en plus tamit xale tamit jeune yow amagoo jëkkër defagoo li yaa ngi def sa planification familiale un jour viendra di nga marié wu mën na la defal stérilité mën na la defal yow boo protégé wul sida baa ngi fi lépp a ngi fi yooyu yëpp ay gàllankoor la loo xam ne moom mën na la ko indi mais est-ce que du la kii ni tere nga am doom aussi dégg nga mën na la stérilité mën na nekk léegi kii méthode yi ñuy planifié xaaral ma laaj ko méthode yi ñuy planifié am na ci benn boo xam te ne nii day faj muy ban muy plaquette boobu nga xam te ne nii moom la ñuy wër waaw xam nga bi may wax nit feebar na tëw a am doom dem hôpital sage-femme bindal ko loolu day faj wala fajul loolu c'est que laf bi boobu noonu en général soo sa règle bu normal la mën nañ la ko régulariser ak lof bi pour mu normal sooy saigné bu bëri comme tey jii mën nga def planification familiale parce que am na nee naa la am na avantage mais am na inconvénient inconvénient bi mën nga saigné de 15 jours ku nekk am jëkkër ngay saigné 15 jours bu yàggee sa jëkkër dina xaaj moo tax bu ñu la nee 15 jours yi bu jotee rek da ngay dem hôpital boo ñëwee ci lox boobu nga gis noonu nga plaquette yooyu nga wax mën nañ la ko jox ba saignement bi arrêté moo tax kon daal léegi am na njariñ planning yow yan avantage la amal ñi nga xam ne amuñu jëkkër avantage bu njëkk mooy ça protège contre les grossesse moom doo ko am te moom la ñuy daw bi waaw parce que ñoom dañ ne la planning nag du 100% waaw planning bu 100% en plus
Père Mba loo wax ci Marème mi li wax 99% y a 1% kii yoo xam ne mun nañ ci rek def planning. d'accord ëmb ci. Père Mba. mais xam nga. Marème mi dafa wax lu garaaw parce que nee na. loolu lay daw maanaam Marème moom nangu na ne moom ëmb la ciy daw. ma ci nuyu sama doom. man dama fay toogal sama mbokku jeunes yi rek. moom laa wax jeunes yi ëmb la ciy daw. ak Kër Saalum Mbata. maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziar. dellu ziar. sama doom nga waaw émission bi sa émission la Pathé Diop nuyu naa la bu baax ziar naa la jox sa wàccuwaay di ñaanal nag Diop si yoon waaye moom namm ci Kër Saalum Mbata yàlla na ko yàlla àggale. waaye Marème. Bijou bu Marème la. Marème la. non man ay ree nga ma def. yow da ngay kontaan li ngay kontaanee moom moo baaxul. yow da ngay kontaanee baaxul non xam nga lu tax. mais imaginer ki nga xamante ni tey jeune nga fi nga ci ak âge bi nga toll nii. non bokk ci askanu Seydina Muhammad gis nga yonent bi ko ay noonam sonalee sonal ko toj ko saxaaba yi jóg ni ko dañu bëggoon nga jox ñu digal. ñu massacré ñii mun leen déedéet ñii ngeen nga xam ñii ngeen jàppe comme su may noonu. su ëllëgee ñi may gëm seen ci seen geño googu ñi may gëm ci seen geño googu lay jóge geño mooy lan ñi may gëm ñoom ñoo leen di jaboote kon boo leen massacré su ëllëgee du ma am ñu ma gëm. bàyyi leen rek bu seen mission jeexee mu jeex ñi nga xamante ni si nag ñoo may topp ëllëg ci seen geño googu lay jóge kon yow boo dee jeune war a bokk ci parce que Seydina Muhammad di xale amaguloo jëkkër bëgg nga doom ba bu ëllëgee ñu ne ah Marème day doom jaa ko yóbbu Makka daaw moo ko jëndal oto bii waaye moo ko jëndal kër gii maar day taali bi mu sax feebaree doom jaa ko yóbbu woon Chine wala Japon gis nga ko fi mu ne ma nga delluwaat ci ma nga nekkat bonne santé ah doomam jooju yàlla na ko yàlla jàppale léegi yow lii nga xamante ni sii tey mooy teraangay àdduna yi sunu borom defal la ko nga war ko exposé ala kulli xaal kullu nafsin saa'iqatul mawt kullu man alayha fan ala kulli xaal ñibbi day am waaye balaa loola yow d'accordal nga yàlla ni ko li nga ma joxoon ci ay xéewal sant naa la ko gërëmal naa la ko ndax li ma waroon a am ci wàllu fierté ci àdduna yépp sama doom ji defal na ma ko waa léegi yow amaguloo jëkkër amagoo waxaale nga dem di planning doxal fa bañ a am doom ila yawmil xiyaamati moom boo demee loolu kenn ñaanu ko yàlla kenn ñaan ko yàlla di dund ci àddina rek te amoo doom kenn non père gis nga planning benn instant la rek bu ma ne instant la planning benn instant la rek man nga koo def jàpp ni xëy na tey laa koy def bu subaa ma mu doxe ko kër parce que de mooy sunu borom daf laa defal ay xéewal yow nga jël loolu teraanga ji la yàlla defal yaa ngi dégg togg sa añ ba mu neex nga ubbi ñu yaakaar da ngay am dañuy lekk pour jariñoo ko nga tibb suuf ni ko ca xëpp. père Mbaba gis nga papa la defal xamuloo ko moo tax ngay dem di planning. père te amuloo borom kër. xoolal erreur gi noonu àdduna bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. soxna médecin waxal ak man ko. non xoolal àdduna ñëpp yemuñu. père man yow laa faral non non àdduna ñëpp yemuñu. père man moom xam nga tey jii lay yow du man lay man du kii. déedéet. tey mën na maa toog ma ne damay protéger sama bopp toog téye sama bopp fii ba may am jëkkër du ma mooy yàlla mais est-ce que kii mën na ko. mais loolu yëpp man lu ma gis père comme li ma gis li nga wax effectivement loolu ci bas âge bi la ak ci kër yi c'est que parents yi léegi yar bañ ñu doon yar kon ñun ba ñuy nekk xale suñuy parents yar gañ ñu doon yar est-ce que yar boobu mi ngi am ba léegi ci kii parce que xam wu tax sa ngay am jëkkër ne sama jëkkër appartement laa bëgg nga dem nekk ak doom mu yàgg sa jëkkër doom sa appartement teg ko lu mën teg ko lu mu mun xale bi kii nga ne ko léegi ñun bu njëkk déjà école bi nga daan jàngee école da nga daan dox bay bëgg a dee. billaahi def force man je me rappelle bien ba ma daan jàngi dama daan dox ba lycée. te boo dikkee da ngay togg. du ma diggee damay togg damay. bañ naa ko reer ñu ñoo ko doon togg chaque jour ko jëfee. jamono ji mooy changé tollatuñu foofu sax loolu la nag jamono gi changé nag moo tax yaa ngi gis. conséquences yi dañoo bëri. xam nga tey ji par exemple man xam nga man fan laa ko gisee man du ma jàpp ne lii du ma ko def rek
ah kii kat waru koo def force war koo def dama ko koy nangul li nga xamante ne nii Fatimata mu ngi koy def dama ko koy nangul xam nga la moo tax dama ko koy nangul sa yaay toog si diggante man de sama bor bii man de sama nangam bi di jàmbat néew ma sama yaay da koy def jëng saalo yu ko coro ma jigéen ma fa toogoon ba tey mu ngi fa toog mais am na yaay yoo xam te ne noonu la ñuy influencer seen doom léegi tey jii moom su génnee bëgg a dem mooy ji yàlla ah day xalaat man kat su ma ko defee est-ce que benn conséquence su ma ci fekk dem ci benn marraine mu ne ko moo doo dem defi planning demal defi planning bu ko defee boo ñëwee ma am ñu ma la placer ay gars yu baax nangam ñu teral la bu ko defee yow da ngay gis pour teral sa yaay da ngay jàpp ne loolu mooy solution bi néew ma noonu laay teralee sama yaay man lu ne laay liggéey ndax bëgg a sagal sama yaay mais ki nga xam te ne da koy def dama ko koy nangul bu baax a baax ndax ñëpp yemuñu. non dama koy anecdote la rek. léegi pàcc boobu nga wax noonu. c'est très important mais dama gisul benn yoon yow. boo leen joxe seen sens. ci ñi nga xamante ni ci li nga wax ni ba nga tolloo ca yow war a gérer sa bopp da nga koo gérer ñi nga xamante ni gérer wu ko yow joxu leen benn sens. non parce que waa loolu laa la tontu nii père. ma ne la nit ku nekk da nga koy nangu la nga xamante ne moom la bëgg a def. mais du noonu ni nga koy ni nga leen di conseiller du noonu. comme quoi kat dam noonu parce que ñoom seen kii la sama koy déedéet. Père Mbow dama amoon sax question pour yow. ñëwal tey soo amoon sa doom bu jigéen. su demoon def planification familiale. bu ma ko waxati de. defal ndànk ma ñëw ak yow Mbow kay du ko def Mbow naa la wu def la mel. ak Sophie may ma wax pour maa ngi lay nuyu Mbow. doo ko def de tey sa doom bu jigéen su ko defoon ngir bañ laa gàcce. doomu Jamil. waaw peut-être doomu Jamil su ko defoon ngir bañ koo gàcceel. yow na nga ko gisee wala yow Père Mbow sa doom tey su ëmboon da nga koy génne kër gi. laal bant bi. non dangay laal bant bi ba pare. du mu ko laal parce que kii def planification familiale pour man day daw ëmb. tey sa doom bu defee planification familiale te mënul abstenir téye boppam. ëmb da ko ciy fekk yow. te xale yi la ñuy def doo ko xam. non xam nga man la may njëkk a ñaan mooy. man saa yu mujjulee ba pare la may njëkk a ñaan mooy sama doom yi yàlla nañ mucc ak kullu kuy doom. xam nga affaire bi mucc gi du ngóora du njàmbaar sens bu la yàlla defal la. parce que xam naa lépp. mais problème bi mooy dama ni kii dafa wax lu am solo. père. non dama lay expliquer rek. barki Seydi Aboubacar Sy Malick fa ndox daan taa boo demee fekk fa tepp am na ñoo xam ba addunay tukki billaahi jërul dégg nga noor da nga koy dugal. dara mënu leen a taxa yàq seen pàllax. père ndax njub. père parce que éducation moom de base père am na loo xamante ne éducation mu ci mais gone gi day def erreur. dañuy nangul loolu xale yi dañuy def erreur ci biir kër yi. ki nga foog ne sent la mën naa génn toj dëkk bi ki nga xam ne ñu toj dëkk bi mën na ñëw fekk moom mooy sent bu mag bi. père dafa tontu boppam. mais sa doom tey dama la laaj tey bu ko yàlla natt woon mu jëlub ëmb. waaw ndax duñ ko génne. génn pour lan. non génne pour la. loolu nag planning gënu ko. doo ko génnee na boo ko génnee da nga koy gën a sànq. doo ko génne. mais yow dafa mel ni gëmatoo yàlla sax. parce que xam nga accident dafay am fu ne. dëgg la. léegi bu yàlla dogalee tey. sa doom jël ëmb. am problème yi neen. loolu doyatul nga jël ko génne ko ni ko génnal sama kër. mu génn xaru ji bu dee yaa ko rek. mais kooku bu defoon planification familiale. non pas du tax mukk ci àdduna. ma accepté ni xale bu jigéen bii nga xamante ne amagul jëkkër dafa war a dem def planifié xomalan familial. mais léegi waaye yow mënoo téye sa bopp. ba dem nga ëmb. waa léegi bu kooku feree mbaa du dem ëmbaat. waa léegi balaa caag nag doo dem plani gi ñëw toog. gënul xam nga ki ko def ba pare. déglu non ki ko def ba pare. ki nga xamante ni yàlla dafa dogal moom mu am accident ba. xam nga moom am na ko. waaw mais ba léegi nii laa wax man maanaam ak njàng laa wax. kooku laa moom laa favoriser ci pour. du bañ a def planning du ma ko nangu ba àddunay tukki. mais ki ko xis ba def dal na ci kaw xëy na amaana mënatu la teggi tànkam muy ñaar moo mën a am da nga koy may mu sëyi wala mu continuer ca lam nekkoon. xëy na sax kooka mën naa am mu protéger boppam ba pàcc yu bari sax mën na ko caa bañ a fekk. mais dama ne jànq laa wax ki nga xamante ni xamagul dara. soo ko ne jàkk mu bañ a mel ni mareem day sëgg. loolu ne la bañ a jàkk yaa ngi dégg la ma la wax baax kooku man ba addunay tukki du ma d'accord muy dem
di def planning du ma ko d'accord. docteur te yow nag loolu da nga leen a mayul sens ci loolu dara. man daal jànq ji nañ planning ba mu neex daal def lu leen saf. père Mbow boobu yow laa koy laaj. ndax yow d'accord nga jànq bu amul jëkkër di def planning. man daal xale bu ñëw assumer sexualité. comme ni ma la planification familiale c'est un choix libre et éclairé. yow soo assumer yow da ngay def sa sexualité. munoo téye sa bopp. da ngay ñëw def sa planning boo ñëwee ne planning laa bëgg dañ la koy defal. sage-femme bi xale bi ñëw ci yow pour def planification familiale nga conseil woon ko Protect gënu nga d'accord ak moom ci planification familiale. mais Protect bi yow Protect bi la noo ko gisee pour la Protect bi moyen de planification ci moyen yi la bokk. ci méthode yi la bokk sax du moins méthode yi planification familiale la bokk. te déggoo li ma la wax nee naa la planification familiale nit ki mën na ko def. mu protéger la pour doo jël grossesse. mais du la protéger sur les maladies sexuellement transmissibles. bu tax mën na la bu ko defee planning. mun dafa war a di protéger wu maanaam di jël Protect bi nga wax bi. pour maladie yooyu. mu bañ ko dal. man dama bëggoon xam tamit seen hôpital yi jànq ji ñoo fa ëpp wala jéeg ji pour ñu def planification familiale. jànq jaa fa ëpp. na leer ñëppay ñëw. jànq jaa fa ëpp. ñun daal ñëppay ñëw. bu dee 190 yëpp xale yu jigéen ñi. tey jii moom du ñu doy tey jii. waaw père daal xam nga lan moo des. mooy lan parents yi dañuy waxtaan ak seen i doom. d'accord gis nga sexualité ak kii c'est pas un sujet tabou. Parents yi dañoo war a waxtaan surtout yaay. yaay ak doomu jigéen dañoo war a jege. ñuy waxtaan mu di ko xamal àdduna. parce que nit ki bu xamulee àdduna ak moyen yi nga wax ne bien vrai que dëgg la ñu ngi ci moyen dans les temps modernes. léegi internet baa ngi fi. lépp a ngi fi. moo tax il faut ngay ni toog seen doom yi ci biir kër yi. di leen wax. il faut ñuy xam mais bu ñuy demee di recherche ci internet bi wala di dem ci kii bi rek jeex na. yow mais yaay bi nga xamante ne nii amul jëkkër tàggoon na ak sa baay wala sa baay génn àdduna moom mu dem defi planning familial doomam di ci teg bëtam. est-ce que kooku mën naa wax doomam bul defi planning. benn affaire rek laa la mën a nungul ci benn lu ma war a dugal tuuti rek. mooy yàlla dafa dogal tey yow yaay ngi ànd ak sa doom ci biir kër gi. muy tëdd di jóg di nelaw di yeewu benn instant nga wan ko bëtub dama laa jéppi. parce que li tax dama laa jéppi mooy amoo njariñ ndax lu dul tëdd ka nelaw rek mooy sa métier. xanaa bu dul dara sax nga génn dem ci sa morom yi wala nangam na dem ci sa morom yi lan la. looloo ma jaaxal. mooy demal nga boni rek. waaw léegi nag dem ci sa morom yooyu noonu. su fekkente ni si yàlla dogal na ni xale bu jigéen bii jóg di dem ca moromam ya ñamey dem bu nu baaxul. wala ñuy ñoo xamante ni si lépp lu ñu def ci bii maanaam ci bii lañ ko jëlee. léegi bu boobaa. kooku bokkul neex a saafara. te bis bu demee. bu dikkee bu ci indee dépense. yaa ji ni ko waaw góor. mu daal dem fële ci ajaaloo jënd fa benn greffage bu baax ak diwum yu baax. ñu daal di toog fasal yéenaa fu 10 heures ci guddi jotee. mu génn mu dajjeeku ba 5 heures du matin mu ñëw ni xujj di nelaw ba 2 heures ci bëccëg man damaa waaru man lii. waaw ci biir waaw xam naa dañoo nekk ci jeexalu émission bi waaye docteur balaa ñëw tëj dama lay laaj de ta part personnelle ndax yow d'accord nga xale bu jigéen ba amul jëkkër dem di def planning de ta part personnelle. de ma part personnelle. képp ku ñëw ci sama bureau présenté wu bëgg ne damaa bëgg a def planification familiale. déjà dafa am ay fiches de renseignement ak yooyu yu ñuy soxla. nañ la tu es marié ou bien tu n'es pas marié. tu n'es pas marié yaa ngi def activité sexuelle waaw dangaa bëgg a def dama lay defal. waaw tu leur conseilles quoi les jeunes filles. man lu ma leen doon conseillé mooy jeune fille daal fa ndox daan taal li père wax. boo fa demee ba léegi fekk fa ay tepp-tepp. nañu delloowaat si xel yi. xale yi nañu comme dañoo période jàng lañ topp seen i jàng. am avenir. d'accord loolu nag bu jotee. bés boo yàlla mayee la jëkkër. boo amee sa doom nga def sa planification familiale. daa mel ni désir yi tamit mooy xaw a poussé xale jigéen ñi def yéen ñi def. ah waaw parce que tamit nag ku xool sa yow mi yaa ngi yóotu lu gën a sori ka yow la nga am. di nga def naka sa dul noonu. d'accord looloo tax ñuy conséquences yooyu yëpp di am. parce que da ngaa wax léegi loo xamante ni
ndeysaan xam nga ku ko jëkk a créé waaye ak tukkal na adduna bi. mooy appartement. appartement d'accord. léegi non dootoo dund ak sa goro dootoo dund ak sa njëkke dootoo dund ak kenn yow sa mbindaan sa xaj ak sa jëkkër. loolu bi nga xamante ni yàlla dogal na am na ba léegi kenn amatul jàmm. mais kontaan naa trop. émission bi moom macha allah. sage-femme xale bu jigéen bi nga xam ne mu ngi benn âge bi xam nga day am désir sexuel aussi loolu poussé wu leen ñu dem defi planification familiale parce que à un certain âge da nga am benn désir sexuel. booy yëg. loolu dëgg la loolu moom képp kuy. maanaam di nga am benn am temps booy am âge booy am. da ngay ci ngay sa yaram di développer sexualité. voilà da ngay ko mais loolu tamit foofu laa lay waxee rek foofu noonu. bu ñëwee il faut ngay am tendance di waxtaan ak say yaay ak say du la jege. d'accord loolu foofu moom loolu moom day am na ci képp ñu def bi ñu koy loolu am na ci. xam naa ne ñu ñëw tàggatoo waaye de passage maa ngi nuyu Ndeye Maysa Bari Amadou Binta Ali Racine Ali Sine Ali Amadou dem leen sama sage-femme bi waa Maristop yëpp maa ngi leen di nuyu waa hôpital Maristop yëpp maa ngi leen di nuyu ma bàyyi leen ñëpp tàggatoo ñu commencé ci Père Mbaw tàggatoo askan bi ñu ngi lay déglu. waaw sant yàlla rek jul ci yoon ci yàlla Mouhamed di nuyu suma tantay xale yi muy Maram Maar yàlla la yàlla jàppale. yàlla nga am jàmm am xéewal yu bari Père Mbaw daa am fu mu toll woon doyoon waar lool kenn mënut a nekk ak moom nga gérer ko. ba yàlla dogal lii ma am tey. yaayu Nogoy Mbow ak Sofia ak Mor Niass ak Mor Niang yàlla na nga am jàmm. mooy nuyu réew bi nag di nuyu waa Sénégal Pati Diop maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar ndax nag li may wax rek man la ma yëskuri naas laa yëskuri ku gërëmul nit doo gërëm yàlla. li gërëm Diop si nag bu baax a baax ak Ablaye Ndiaye Ngalgu ndax loolu la ngeen def ci kër Saala wër na réew mi waaye fii ci Fekh TV lañ koy waxee réew maa ngi toj télévision mag baa ngi nii borom taw feex amuñu sa fay. ku la xool feex ku la dégg feex yàlla nga am jàmm. muy nuyu Jayna bu baax a baax di nuyu Marème di nuyu nag. maman ak xale yi nga xamante ni tey moom la ñu bokkal fii muy Cece Mbere ak Ngor sa ndeysaan. Jamil sama caméraman bi. Baye Sikkim maa ngi ko nuyu tuddati Jibi. ak bari affaire. ak Aruna sama ibaadu bi. may ñaanal ñëpp jàmm. mais di nuyu nag Marème sama doom. ndax diwo bi metti woon na. waaye macha allah biir yi ma ko doon dóoree amatir na ko macha allah jàmbaar nga jàppal foofu dana baax. di nuyu suma sage-femme bi. yow da ngay dikkaat. yow ci kàttanu yàlla. damay wax sëriñ bi ni ko. na nga ma inscrire kii muy ñëw ndax macha allah xam-xam bi sell na. te question yi tontu nga ko. li nga war a def yëpp def nga ko kon yàlla nga am jàmm yàlla jàppale la bu baax a baax. merci. suñu sage-femme d'état bi Aïda Fall. ak ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi. waaw may kontaan ci invitation bi. ñoo la gën a bëgg di sant waa Fekh TV. di sant sama waa hôpital centre de santé Mame Abdou. surtout sama waa bureau. sama maîtresse sage-femme sama maîtresse sage-femme Mame Marème. Binta ak Fatima. di gërëm maman sama rakk la wax dëgg yàlla amuñu benn kii lépp lu mu am lu ko jaaxal day ñëw ci man. macha allah kontaan naa lool ci invité bi di nuyu waa plateau bi yëpp père maa ngi nuyu. maa ngi nuyu tamit suñu jànk bi Mariam. di nga développé c'est important waaw di sant merci beaucoup. kontaan nañ ñu bàyyi Mariam mu tàggatoo ak askan wi. waaw Mounass xanaa di bëgg rek di am contentement vraiment partagé ngeen plateau bi ndax kontaan naa trop sama papa ji kenn du yow. macha allah kontaan naa bu baax ci Aïda Mounass kontaan naa ci yow. di tàggu ñëpp nag di wax ñëpp à la prochaine incha allah di tàggu sama yaay. Dieng Sall yu ko ci romu jigéen Dieng Sall nee naa la yow fa nga toogoon ba tey yaa ngi fa toog. di gërëm bu baax sama papa ji bee njóogu aale ñu gis te ñaame yow nee naa la ku ñëwee dañ koo dee te yaa ma dee. kooku mooy junne caméraman bi. waaw ko kuy téye caméra ci mim réew rek moo la jàngal di sant bu baax Serigne Medoune Seye borom Tawfekh nee naa la yow sëy yaaram tànki kanam rek nga am amoo benn yoon tànki ginnaaw yàlla na sa jàmm yàgg nga yàgg a jiite ga xale yi jërëjëf. waaw xam naa tey damay tàggatoo di tàggu askan bi yëpp di tàggu tamit waa Kaolack nangaan di leen. Kaolack lu xew ci Kaolack booy. Fala juddoo cosaanoo fa tool nu mu gën tey waa Saalum. Ousmane Noël Dieng maa ngi koy nuyu bu baax de passage.
maa ngi nuyu suñu waa kër waa Sekkeen di nuyu tey sama cousine yi soxna Sukkay Roqay di nuyu sama rakki bopp Aïssatou Ndaw di nuyu tamit Asta madame Mbaye ca Thiès fàttewuma kenn nuyu naa sama bàjjen yëpp bàyyiwuma kenn nuyu naa jay naa nuyu naa ñëpp macha allah maa ngi sant ñëpp waa Fekh TV kontaan naa merci à la prochaine